mi ngi xàcc xeer di sànni à travers waa ji Ousmane Sonko rend hommage à des dizaines wala des. est-ce que lii war nañ ci xaaral ma ñëw à des milliers. de jeunes sénégalais qui se sont sacrifiés pour le projet qu'il avait porté. ñii ñàkk ci seen bakkan ñii tëdd ci kaso ñii amputé ci ñii jëlee ci ay problèmes de santé ñii exilé ci ñii seen famille tas ci ainsi de suite. donc waa ji dafa lu muy symboliser rek mooy le soldat inconnu la preuve masque la tax mënoo ko identifier. loolu noonu la doon rendre hommage mooy ces vaillants soldats man j'irai même loin man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa war a ériger xola benn monument l'état du Sénégal de manière générale. monument boo xam ne ñii lay rendre hommage le soldat inconnu pourquoi pas sax jël photo bi reprendre image bi def ko statuette mu représenter les soldats inconnus ceux qui sont tombés au front pour la démocratie gis nga France dañoo am Concorde am comment ça s'appelle encore am waay fi ñuy am Panthéon. États-Unis am Memorial Day amaat beneen site Russie am statue du soldat inconnu ab réew Algérie am le cimetière des tur yi daf may rëcc quoi mais Algérie am na cimetière boo xam ne fa la ñuy suul ceux qui se sont sacrifiés pour la patrie quoi c'est à comprendre. Sénégal dafa war a am statut du soldat inconnu le militant inconnu mooy jeune bi xaaral ma ñëw lu tax ñu war ko def li Sénégal alors que benn parti ñoo doon xeex benn parti de c'était xaaral ma ñëw c'était pas benn parti ay militants Pastef ñoo doon xeex yéen ay militants yow kon da nga bëgg ne ñi doon xeex ña Pastef la non mais Pastef la ñu àndaloon non même suñu nekk ay militants Pastef la ñu àndaloon tamit je t'assure duñ mais nga bëgg a jël bëgg ko nationaliser ne le peuple affaire yooyu xaaral ma ñëw oui ñi doon xeex oui de mars 2021 à juin 2023. 80% bi amuñu récépissé Pastef. amuñu carte xaaral ma ñëw amuñu carte may ma ñëw amuñu carte membre Pastef. oui. démocratie lañ doon xeexal. booy ci dee kenn ñi ci bëri duñ membre Pastef. il se battait pour la démocratie. jamono jooju combat Ousmane Sonko moo symbolisé woon lutte démocratique bi. mënoon na tudd Pathé mënoon na tudd Dimba Jox. mënoon na nekk. parti FSG bi c'est mënoon a nekk PTC mënoon a nekk XDLY. yàllaa def mu tudd Pastef le leader tudd Ousmane Sonko. démocratie nekkoon en danger. Sénégalais yi porté combat boobu man dama gëm ni monument boobu man li may proposer man mooy ñu raser prison de Rebeuss. amatul norme adéquat yu mën a téye nit di sàmm ak di matal àq maanaam les droits de l'homme prison de Rebeuss mateetu ko boo ko rasé ba mu rasé wu xoolal nga ériger fa benn monument boo xam ne dafay rendre hommage à tous les militants tombés au front de Senghor à nos jours le militant inconnu mais ki nga xam ne des fois xàmmee woo ko ci parti bi bokkul comité directeur bokkul comité exécutif. mais li nga wax ni c'est privé. C'est pas privé de Senghor à nos jours nga dama c'est privé. non tu parles de parti. non je parle non on parle du Sénégal non ça bu fekkee da ngay def loolu da ngay wax ni Sénégal mais tu ne peux pas parler de parti loo xam ne si ni c'est privé nit xeex ci nit xeexal parti bi pour dem ci nguur. non mais. Pastef la nit ñi doon xeexal de Senghor à nos jours. non waxuma pas Pastef dama jël dama wax. Mahfouz damaa bëgg nga déglu maa xel. waaw d'accord. de Senghor à Macky Sall. des jeunes Sénégalais sont morts pour la démocratie am na wala amul. de Senghor à Macky Sall. Oui. Des jeunes sont tombés au front pour la démocratie am na wala amul. oui. jeunes yooyu nga xam ne Mamadou Diop Omar Blondin ñeneen ak ñeneen nga xam ce sont des milliers ñi nga xam ñi ma xamul. ñi nga fekkee ñi ma fekkeewul ñu rendre leen hommage ci monument boobu xam ne ñooñu ils se sont sacrifiés pour ce pays di ay jàmbaar lool ñooñu laa gëm ne dañ leen war a rendre hommage. et que dama gëm ni dafa war a am cérémonie boo xam ne xaw ma fan lay nekk ban jour lay nekk le président dafa war a dem rendre leen hommage gis nga loolu. xaaral ma wax la xam nga lu muy def. may ma wax la loolu su ma daanelee nga jël. dama la expliquer su ma daanelee nga jël. baal ma daanal pare xam nga loolu lu muy jur. oui. dafay tax directeur bi ñu fal mi toog bureau am. war a signer benn contrat boo xam ne bu ko jaaralee yoon c'est le Sénégal qui gagne mais lui il gagne rien du tout. am kenn ku ñëw koo xam ne
du kooku mooy meilleur profil wala du kooku mooy meilleur intérêt wu Sénégal. mais uniquement am na lu mu la proposer comme pot de vin nga xalaat boo yooyu dee doo ko signé. moo tax ma gëm ni man statut boobu te li ma lay wax nii demande nationale de du sama kàddu de. bi ma ko njëkkee tudd ci plateau bi li ma ci jot ci ay retour ci ay intellectuels ci ay penseurs ci même des nu mu tudd des architectes yu ci xalaat déjà modèle de statut kenn xamul ni mu toll. demande nationale la réew mi dafa am ay symbole yoo xam ne dañ ko soxla wala ñu dajale turu ñi dee pour la démocratie ñu gravé ko ci obélisque bii. fii ñuy defee suñu fête d'indépendance. y a qu'au Sénégal qu'on oublie ces morts. Les morts qui se sont battus pour la mère patrie loolu Sénégal rek lañ koy fàtte. gis nga réew fekk fàttaliku woo sa démb sa tey du jag. bokk na ci réew mi lu ko gënoon décomplexé lu ko gënoon tàrreel mooy dañu fexoon ba suñu histoire ñu complexé loo ñu ko génnal booy ci mbedd bi ñun bu ñu daan wax Lat Joor bi ñuy nekk booy looroon wax dafa daw balu ndong lañ ko dóor. c'est-à-dire sa histoire dañ la koy complexé loo. héros nationalu réew ñu fexe ba jël xale yi di ko caricaturer ci mbedd bi loolu en Russie mais loolu xalaatoo ko wax. en Russie xalaatoo par exemple ñu ne. Pierre le Grand nga ne balu ndong lañ ko dóor. France xalaatoo ñu ne Napoléon Bonaparte nga ne balu ndong lañ ko dóor. est-ce que yaa comprendre ak. ñaawteef gi Bonaparte def yëpp ci Europe. mais xalaatoo France ñu koy tudd yow nga di ko yow nga naan ay balu ndong lañ ko dóor nappa mais xoolal Sénégal Lat Joor nga ne laatit nga ne waaye Malaw gis na raay bi. lu tapet la woon mais Lat Joor mënul nekk tapet. Lat Joor li mu woon fii nasaraan si fii kenn xamut lan la. mais histoire bu ko nit xamul bu ko nit joxul cër sa démb soo ko joxul cër sa tey du jag donc man je suis tout à fait d'accord ñu taxawal daal loo xam ne moo xam nuñ koy defee dafay rendre hommage à tous ces jeunes femmes hommes qui se sont battus pour la démocratie. mais Cheikh Ousmane man su fekkoon te li nga expliqué nii da nga may wax ni ma peut-être que Sénégal amoon na nekkoon na ci invasion. nit ñi jékki-jékki ñu am ñu bëgg a jël ñëw jaay ñu doole jël réew mi Sénégalais yëpp taxaw di xeex. yow révolution ci invasion rek lay amee. xaar rek mu wax la ñu taxaw xeex ay ñoo xam ne si nii peut-être ràññee nañ leen ci. ñu ne dañ leen di defal mémorial comme ni nga koy waxee nii mais su fekkente ne ci biir réew mi c'est des partis politiques yoo xam ne si ni ñoom dañu bëgg li ñu bëgg mooy que ni dañu bëgg dem ci nguur li ñu bëgg moom mooy dañu bëgg a jëlee nguur bi fi nekk ñuy xeex parce que am nañu problème ci seen biir wala am nañ problème ak benn nguur bi fi nekk ñuy xeex mais nga bëgg a jël loolu bëgg ko def loo xam ne si nii da nga jàpp ne Sénégal la concerne. Sénégal yëpp la dañ ko def mémorial non mais jàpp naa ne du loolu parce que non concerne wu Sénégal benn parti politique la bu doon xeex pour jot nguur finalement jot na ko. donc kon c'est bon. mais loolu loolu. donc kon c'est bon. loolu noonu nga. donc kon c'est bon. d'accord nga ak man. d'accord nga d'accord nga ak man. nañ dem kon c'est bon. d'accord bu ñu ñëwee tamit ci li nga xamante ni moom moo di le projet le PSE. waaw mais d'accord war nañ ci waxtaan le PSE moom la ñoom Sonko di doxal. mais le projet le PSE. le projet de Sonko bi nga xamante ni ñoom la ñu jaayoon moom ak Diomaye Faye mais finalement bi ñu ñëwee fii gis nañ ni ñoom lu ñu wax en tout cas bi fii FMI ñëwee mooy que ni ñoom dañuy adossé li nga xamante ni moom moo di le PSE continuer ko parce que Amadou Ba loolu la ñuy jaayoon continuité gars yi bañ jox ne rupture finalement ñu jël rupture ñu jox ñu continuité. Du PSE noo jàngate tamit situation boobu nga xamante ni Sénégalais yi ñi ngi koy dund ñi fi nekkoon lañ leen waxoon mooy rupture avec le projet mais dañu mujjee indi le plan Sénégal émergent bi nga xamante ni Macky Sall moo ko fi defoon depuis 2014 ba léegi donc mën nañu wax ni du Macky sans Macky. bon xam nga boo agsee ci kër gu bees des fois tu es obligé de faire avec les meubles ak les décos yi nga fa fekk ba yow meubles yi nga commandé ñëw nga door a réaménager sa kër ci sa style doo ñëw rek na meubles yi ma commandé woon ñëwut ci suuf si laay tëdd dañuy wax ne meuble waaw dafa nànk dañuy wax ne am na ay meuble
toll nag ma ñëw. oui. xam nga bi nga ñëwee fekk nga fa meuble. waaw mais n'empêche da nga commandé meuble yu bees jàpp nga ne meuble yooyu baaxul waaye la tant que meuble yooyu di ñëw ci meuble yi nga fa fekk ngay tëdd doo tëdd ci suuf xanaa. mais ñoom dañu woon meuble yi pare na. waaw am nañ ay meuble yoo xam ne day ñëw rek arandele meuble yi. teg suñuy meuble. mais nag bu ñëwee tey. meuble yooyu lañ dugg bu ñu ñëwee tey naan ñu meuble yi parewul. tamit léegi meuble ñu waxoon boo ko léegi am tey. waa léegi meuble yi. oui. main d'œuvre bi ko war a installé moo ñëwagul meuble yaa ngi sur place amul benn président. buy accéder au pouvoir. du tic au tac c'est-à-dire foog li ñuy wax nii ñu wax ak sénégalais yi. oui. ñu xam ni balaa ñuy tomber ci tentative de manipulation bi ngeen nekk. yéen waa TIM 35% ñooñu di déglu waxuma la yow de. ah d'accord. ak waa FMI soi-disant note FMI yooyu ñuy wax. di ko véhiculer c'est faux. FMI Macky Sall la fi doon fekk na ko. sa programme budgétaire bi nga taxawal baaxut. xam nga nu mu mel. FMI. waaw même ma ñëw. non ils ont félicité le gouvernement sortant. félicité wuñu. mais fii le gouvernement de Amadou Ba FMI ak Banque mondiale. lu tax ñu ne leen pour ñu réajuster seen programme budgétaire. ñooñal la. mooy bi ñu yóbbuwoon FMI. bu ñu ko. waaye xaaral ma wax la. Macky Sall moo def note. devoir. def note war ko rendre FMI. Sonko ak Diomaye jël note bi yóbbaale ko. jël feuille bi yóbbu ko ñoom. jox ko professeur bi mu bind ci 6/10 passable 6/10 boobu ku ko moom. mais ban note ngay wax yow. waaw tontu ma ba pare nag. bon Macky Sall dafay agir ci. déglul li ma la wax rek dégg tontu ma ba pare. waaw Macky Sall